bisimilah bat Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou suñu sang ba ci Daaru Ndiaye Serigne Bassirou Ndiaye imam yàlla fi yàgg loolu te ànd ku wér mbokki jullit di mbokki taalibe bi yéen ngi safoo DSTV Dieng Saala Touba ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen kontaan di leen jaajëfal di leen wax seen site bu mag bi tey mi ngi fii ci Daaru Ndiaye ci njabootu Serigne Halsey Ndiaye fii ci Daaru Ndiaye ñuy màggal màggalu Daaru Ndiaye tey di le 17 janvier 2024 fii ci Touba Daaru Ndiaye tey ñu ñëw fii kër ku mag gi di kër Serigne Bassirou Ndiaye imam ibnu Serigne Ibrahima Ndiaye ibnu Serigne Halsey Ndiaye ñu tey am ak moom waxtaan bëgg waxtaan màggalu Daaru Ndiaye ñu bëggoon a xam sababu màggalu Daaru Ndiaye bëggoon a xam tamit Daaru Ndiaye lan la Serigne Halsey def ak lan mooy sababu Serigne Halsey ak Serigne Halsey lan mooy yëg-yëgam ak bëgg-bëggam ci njaboot gi ñu fekkoog tamit Serigne Bassirou Ndiaye imam mi nga xamante ni mooy imam Daaru Ndiaye sang mi ñu ngi leen nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen balu àq di leen baal àq di ñaan yàlla na suñu borom boole jéggal te boole nu yërëm te boole nu taxaw ci saayir ak ci baatin màggalu Daaru Ndiaye gi nga xam maa yàlla dogal na ñu di ko woote tey muy fukki fan ak juróom-ñaar ci samwiye maanaam màggal gi moom li ko sabab mooy jëmmi sëñ Halsey Ndiaye mi nga xam ni moom moo doon liggéeyal boroomam jaarale ko ci Serigne Touba di liggéeyal boroomam di liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmul yàlla am ngërëmul yonente am ngërëmul Serigne Touba am ngërëmul Thierno Birahim loolu mooy sababu maanaam ñu di ko màggal bi nga xamee yàlla dogal na mu nekk fi moom gàmmo la daa woote bu gàmmu gi dikkee waa tund yëpp dikki fi ñu fanaanee jàng ba asamaan set ndax loolu mooy laylatu mawlidin nabi bi nga xamee suñu borom dogal na nag maanaam moom mu wàcc ab liggéey doomam yu baax yi fi nekk di Serigne Touba Ndiaye wax ni léegi bés bi nga xam maa moom la fi sëñ bi bàyyi ko woon daa bëgg bu dikkatee ñu dajaloo àndandoo jàng alxuraan jàng xasaayit def ko addiya ak siyaare ci sëñ Halsey ñaan suñu borom yokk ko leer fa mu nekk ñaan itam suñu borom yokk maqaamam fa mu nekk loolu mooy sababu màggal gi ca njëlbéen nga bañ ko daa def ay kaamil la ñu daa jàng di jàng ay kaamil li ñu mën ci bernde ñu di ko def te yàlla rek tax ñii dem ba jamono soppi ko nag ba léegi ñu yegg ci maanaam nga xam moom dañu koy def njàngum bëccëg di ko def itam njàngum guddi waaye loolu lépp nag moom mi ngi sababoo ci jëmmi sëñ Halsey ji nga xam ji moom moo doon liggéeyal boroomam ba boroomam gërëm ko ngërëm loolee ñi mu fi bàyyi ñii di ci jéem a taasu ci barkeem di sàkku ngir sunu borom defal leen ngërëm bu tey ak ëllëg loolu mooy li nga xam ni moom mooy sabab màggal gi moom bisub ñaan la bisub jaamu yàlla lañu ko tudde ndax su màggal gi dikkee ñi fi ñëw ñëpp dañuy dikk ngir yàlla ak yonent ak jëmmi sëriñ bi di jàng alxuraan di jàng xasaayit di bernde di saafu xante ak seen bokki jullit yi nga xam ni sunu borom dogal na ñu daje fi ak moom te loolu lépp mu doon aw yiw woo xam ne bii mën naa yokk ka nga xam ne kii maanaam moo nekk ba sax muy sunu sëriñ di sunu kilifa di sunu lépp mu yokk mën naa yokk leeram mën naa yokk maqaamaam ba lépp lu waaye sàkku ci moom ci lu baax tey ak ëllëg sunu borom defala ci lu kawe sa njortu loolu yàlla na ko sunu borom def te nangu ci barke sëriñ bi li nga xam ne lii mooy li ci saanul màggal gi daal moom mooy loolu maanaam Serigne Touba Ndiaye ci boppam moom moo ko sosan ni mu ko sosee woon dañ daa jàng ay kaamil bu bëccëgee buñu jàng ay kaamil sàkk sarax daal di yem foofu léegi ñu dem ba jamono yegg foo xam ne fii mënuñoo ñàkk jàng alxuraan bu ngoonee jàng xasaayit léegi nag loolu mooy li nga xam lii maanaam moom mooy sababu màggal gi bi nga xam ne yàlla dogal nañu di ko def itam di ko def ba nëgë ni sunu borom dogal maanaam taalibe yi dajaloo àndandoo kenn ku nekk di ci def sa alal di ci def sa ñaq di ci def sa pexe di ci def sa lépp ba màggal gi yegg na foo xam ne fii fooguñu ko woon ñi nga xam ñoom ñoo koy woote ñi nga xam ni ñoom ñoo fii dikki fooguñu ko woon ndax bis la boo xam bii saa bu dikkee maanaam ñi nga xam ni ñoom ñoo koy dégg rek daanaka ñoo koy jëkk a fàttali sax maanaam ñi nga xam ni ñoom wax nañ ni ñoom ñoo ko moom kon loolu lépp mi ngi soq koo ci liggéeyub Serigne Halsey Serigne Halsey nag ab liggéey moom weesuut woon jaamu yàlla ak liggéey ak fonk ak taalibeem kon nag loolu képp koo xam ne ki yàlla dogal na nga bokk ci moom war ngaa fonk ak taalibe fonk lislaam fonk jaamu yàlla fonk liggéey fonk sa taalibe ndax lu mu am ci lu baax rek ci loolu la ko jëlee waaye dégg nga ci liggéey di jaamu yàlla di dem ci sëriñam ak dikk lu mu am joxe ko loolu rek ci la nekkan ba sunu borom dogal mu bàyyi ko fi njaboot gi fi bàyyi ci loolu la leen jar leen lu waaye def loolu nag yaa ko defal sabab waaye moom li nga xam lii moom la leen yare moom moo di jaamu yàlla ak liggéey ak fonk sa taalibe loolu mooy li nga xam lii moom la sëñ Halsey yare woon ak njabootam diir mu fi nekk itam képp koo xam ne yàlla dogal na nga masaa bàyyi ko fenn
dikk fii soo dikkee ci dëkk bi doo mën a xàmmee kii doomi sëñ Alseye kii ab taalibe ma ndax ñoom ñëpp dañ leen teg ci yoon woo xam ne amul kenn koo xam ne kii man ngaa xam ne kii moom doomi sëñ Alseye ngir mu yor wenn melo woo xam ne wii melo woo xam ne mën nga koo xàmmee ak ñoom ñëpp dañ leen defar ay taalibe doom yi mu jur dañ leen defar ay taalibe rawatina nag ñi nga xam ne maa dañoo gàddaay dikk fekk si ko kon loolu mooy li nga xam ne lii maanaam mooy sababu màggal gi mooy ci saanoon màggal gi jàng alxuraan jàng xasaayit bernde te lépp lu ci waay def itam nga def ko suñu borom rek tax yàlla na suñu borom mi nga xam ne moo mën a dimbale mën a taxawoo yàlla na boole dimbali yàlla na boole taxaw li ñu ciy doole nag moom moo di ab soññee xam ne adduna amut solo ndax bépp nit ku nekk amut du may boppam soo góorgóorloo ba sa bopp ba defaru nga boo cuunee ba yàqu itam defaru keneen moom du la jariñ dara nan fas yéene góorgóorlu fetli sunu laxasaay fas yéene way dee nga ci jaamu yàlla ak liggéey ak jàpp sunu njàmbur lépp loo xam ne lii sunu yoon nekku sunu bañ caa dugg ndax jaamu yàlla kat lii baax maandu moo cay tax a jariñu ndax sunu borom dafa wax ci alxuraan inna allaaha yaamuru bil adli wal ihsaani sunu borom dafa digle ku maandu dafa digle it ku rafetal maandu gi mooy lépp loo xam ne saw yoon nekku ca nga maandu ca ndax bu fekkee yow yaa ngi jaamu yàlla ba nepp wëlbatiku di tooñ jaami yàlla yi sa jaamu googee lu mu bari bu ëllëgee dañu koy fab faye ko ña nga doon tooñ te bu ëllëgee mën naa am boo fayee ba nepp doo dese dara kon nag fas yéene way dee nga ci góorgóorlu di liggéey di jaamu yàlla te fas yéene maandu way dee nga ci liggéey ak jaamu yàlla ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo jaamu yàlla moom maandu am na ci solo lool ndax maandu mooy tax maanaam lépp loo xam ne am nga ko lu mu tuutul bu ëllëgee nga jariñoo ko waaye bu fekkee da ngaa way dee nga ci di jaamu yàlla ba nepp wëlbatiku di tooñit tooñ yooyu su ëllëgee suñu borom da koy fayu ci jaamu yàlla nga doon jaamu yàlla te amaana bu jeexee doo dese dara ndax ab jaam boo xamee ne yàlla dogal na mu amel nit ak su ëllëgee bu suñu borom di réglé bu ñu réglé ak jam ko yoral la mu am ci tuyaaba lépp mu fayee ko te jeexut bu kooka naree dem sawara kookee ko abil ak moo koy dema sawara te loolu yàlla dañ suñu borom musal kon naan fas yéene góorgóorlu ci jaamu yàlla fas yéene góorgóorlu ci liggéey fas yéene góorgóorlu ci maandu lépp loo xam ne lu sunu yoon nekkul la nu bañ caa dugg maandu dafa doon lu am solo maanaam ci lislaam ndax maandu moom mooy li nga xam lii moom mooy tax la ngay amakas néew nga jariñoo ko kon yàlla mi nga xam lii moom moo mën a dimbali moo mën a taxaw yàlla nañu boole dimbali yàlla nañu boole taxaw li ñu ci dolli mooy gone yi noo ngi leen dénk ñu fas yéene góorgóorlu ci lislaam góorgóorlu ci ak taalibe bi fu faay mën a nekk boo soree ak boo jegee na nga fas yéene góorgóorlu ba lépp loo xam ne lii yaa nga cay nekk nga jàpp ni lii kat sama kilifa fekkee du ma am kersa ndax dañoo wax ne lépp loo xam ne lii soo ko dee def doo rus ku la fa fekk doo rus ku ko nettali doo rus ku la ko fay lu baax a ngoo ngay jàppal waaye lépp loo xam ne ab jaaba ngi koy def te xam ni bëggut kilifa fekk ko fa bëggut kenn fay ko bëggut koo nettali na xam ne loolee lu baaxut mu bàyyi ko jàng alxuraan ak jàng xasaay lépp nag daanaka loolu moom mooy tënk bi lépp loo xam ne ab jaaba ngi koy def daal te mu wóor ko ni bu fi nit dikkee fekk ko fa du am kersa bu ñu ko fayee du am kersa bu ñu ko nettalee du am kersa loola mooy lu baax nañ ci jàpp kon nag yàlla mi nga xam moom mooy yàlla na boole dimbali boole nu taxaw màggal gi it nag képp koo xam ne sunu borom dogal na nga ñëw ci ak foo mën a bàyyi koo lépp loo xam li def nga ko ci moo xam sa wërsëg la wala sa doole la wala sam xel la wala lu mën a doon ak foo mën a bàyyi koo dikk ngay dikk ak dellu ngay dellu ak coon yi son yëpp yàlla na ko sunu borom soppi lépp muy tuyaaba ñeel na nun ñi koy liggéey ñeel ñi fi dikk ñëpp ñeel ki nga xam ne kii moom lañ koy liggéeyal mu yokk darajaam yokk maqaamam ak mboolem njaboot nga fa bàyyi ak bokk ji yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. macha allah sang bi tedd bi sëñ Bassirou Ndiaye imam gën ngeen kàddu yi nga xamante ni muy kàddu soññi ak kàddu jëgmal yi nga xamante ni jëm na ci màggalu sëriñ Alseye gi mu leeral mbooloo mi di doon wax ni màggalu sëriñ Alseye gi nga xamante ni doon nañ ko woote ci ginnaaw sëriñ Alseye lañ ko woote sax si Alseye ba mu fi nekk gàmmu la daan wootee guddi yonent bi ak màggal gi nga xamante ni màggal na ko yonent bi macha allah kon ñi ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Dieng Saala TV DSTV bu Touba macha allah ñi ngi lay kontaan di jaajëfal di xam wax ni ci kaw ca kanam ki la baax Dieng Saala TV waa sëñ Balla Fall Dieng jërë ngeen jëf macha allah. barana wa abdana rusda wa tawfiq bisimilah jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou suñu sang ba ki Daaru Ndiaye sëñ Bassirou Ndiaye imam yàlla fi yàgg loolu te ànd ko wér mbokk yi safoo DSTV Dieng Saala ñu ngi leen di ziar bu baax comme ni leen ko baax a waxee rek seen yitte mooy suñu yitte tey ñu ngi fii ci Daaru Ndiaye ci kër waa kër Serigne Bassirou Ndiaye imam macha allah ñu ñëw fii ci cuisine bi fekk ak jëriñ yi nga xamante ni ñoom manque cuisine kër Serigne Bassirou Ndiaye imam macha allah ñu fekk ak jëriñ yi nga xamante ni moom moo nekk jëriñ ci góor ñi ak ki nga xamante ni moom moo nekk jëriñ ci soxna yi macha allah gis ngeen seen gisement yi macha allah ngi ne loolu rafet macha allah jërëjëf ñu ngi lay nuyu tur ak sant bi. ñu ngi lay ziar bu baax ndongali Xaadim Diop lañ koy wax di taalibe sëñ Bassirou Ndiaye di as ndaw suñ jiital
suñ jëwriñ ci daayira bii nag di Minanu Baaxil Xadim mooy sëñ Cheikh Diop mu dëkk Kër Ma Diop nekk doomu maam Youssou Diop di taalibe sëñ Alsey boo xay si ci ñi ñëpp xam ci tund wi ci la bokk doom moo jiite si daayira bii di Minanu Baaxil Xadim muy wax Cheikh Diop ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko fanu gudd ànd ko wér may ko mboolem taalibe yëpp rek barke Serigne Touba lépp lu ñu wax nag ci turam lañ koy wax rek ñun as ndaw la loo xam ne dañ ñoo teg fii rek. macha allah jërëjëf Xaadim Diop ci nuyu am solo boobu yaay booy ñu ngi leen nuyu tur ak sant bi. waaw salaamaaleykum ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Cheikh Bassirou yàlla na fi yàgg lool njaay te wér. sëriñ la boo xam ne ñu ni taalibeem ñoom ñoo mutu fayam sëriñ bu xeebul yittey kenn yittey ku mu doon rek bu ni ñor na Cheikh Bass dañ koy ñaanal yàlla na yeggale yan bi. wolof Njaay dafa wax ni dañ naana yan bu woyof bu yoon a fee du baax yàlla na diis tam attan ko lañ koy ñaanal ndaxte waañ wi dañ cee yàgg te mosuñu ñu fee woon dara lu ñu metti mosuñoo xiif mosuñoo mar mosuñoo jóge ci waañam ñu wax na fi dara lu ñu naqari te daayira bi nag wax dëgg yàlla dañuy ñaan rek képp koo xam ne def nga ci dërëm yàlla na ko yàlla sans borom fulal ba mu nekk ay millions ndax xale yu yaru lañ xale yu joxe cër lañ di ñaanal waa daayira bi yëpp jiital ci nag Serigne Cheikh Diop Kër Ma Diop ak soxnaam su baax si ñuy wax aana ndax seex daayira bi am na ci nu mu ci doxale noo xam ne bu fekkoon ne kuy jiiteeb daayira da nga koy def daayira yëpp ay dox da koo bañ ba ku munta xotti mbubu dalaa xottin mbubu yónnee la ko te jabaram ji wax dëgg yàlla njaay yàqu ci dara ñu koy ñaanal ak soxna Daba Daraame yàlla dogal na da daan teew munta teew joxe woon na yar ci daayira bi joxe na fi cër daaw bi ñu dajeeg moom fii amul lu Daba jéem a xamal boppam dara ñuluk sax su koy tanga di ko def ci cin ni dañuy woo di ñu laaj te loolu joxe cër la bu ko neexan du ko def dañuy ñaanal waa daayira bépp di ñaanal waa kër gi ñaanal sëñ bi lu ñu fi def ren yàlla na ko sa borom ful déwén ba kenn ku ni man ci fukk yàlla na fi yàlla sa borom saxal jàmm ak wér ci barke Seex Alsey ndax ca cinul juróom-ñaari kilo la ba léegi maag waañu te bu ma ko bàyyee dañ maa denc si daaru macha allah jërëjëf yaay booy ci kàddu yu am solo yooyu nga yëkkati jël suñu Xaadim kon yow ci la ñuy njëkkee ci question yi nga xamante ni bëgg nañ ko xam ci cuisine bi sëñ Bassirou Ndiaye suñu bëggoon a xam cuisine bi ci gàtt yi ki na la toll ak programme bi ak nan ngeen ko organisé Ndiaye. waaw fii de moom wax dëgg yàlla lépp moom mat na fa wax dëgg yàlla macha allah wax dëgg yàlla ndax rey nañ fi ñaari nag te dara daal maa ngi fi wax dëgg yàlla liñ fiy togg ci ab ceeb it lépp des na fi macha allah te lépp nag ci taalibe yi ñoo ko fi def di leen sant bu baax di ñaan suñu borom gën koo yokk ñu gën koo man parce que xam nañ seen yéene ci kër gi parce que bari na lu fi nekk loo xam ne di ci ëpp taalibe yi ñoo ko fiy def kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom defal leen ay xéewal bu ñoom li ñu fi yéene suñu borom defal leen ay xéewal bañ man ko ci barkeb Seexul Xadim macha allah suñu Xaadim ñu gis tey kër Sëñ Bass gi macha allah li fi nekk ci ay gan macha allah bari na lool te it gis nañ ni daara bi gis nañu fondation kër Sëñ Bassirou mi ngi fi gis nañ daara Minanu Baaxil ñu ngi fi ci ay zone yoo xamante ay régions yu bari lañ nan ngeen korobale googu yi nga xamante ni bokkuleel fi ngeen dëkk te li ngeen gis a bariwul yéen ñëpp ngeen ànd daati liggéey dajoo fi ànd liggéey bi jaar yoon nan ngeen organisé ba liggéey mën a jaar yoon waaw loolu moom suñu borom dimbali nañ ci ba daanaka boo koy gis mooy xol yi ànd moo ko mën daanaka waaw xol yi ànd moo mën loolu parce que jamono ji léegi tasaaroo goo xam kenn ak sa morom bokkuñu fu ñu nekk mais mën nañ chaque jour nag ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu nekk ndax am nañ benn groupe bu tudd daayira Minanu Baaxil Xadim woo kër Sëñ Bassirou bu góor ñi jigéen ñi tamit am nañ daayira waa kër Sëñ Bassirou Ndiaye gone yi tamit am nañ fondation kër Sëñ Bassirou Ndiaye kon ñetti daayira min ci kër yi daayira bu mag bi nag mooy Minanu Baaxil Xadim bi nga xëy si jëwni ji mooy Sëñ Cheikh Diop ànd kook ay ndaw yoo xëy ñëpp ci ginnaawam lañ topp di profité di nuyu ñi nga xam si ñi ngi ci àll bi te seen xel nekk ci daayira bi suba ba tey ñiy woote te yàlla dogal ñu yónnee seenu ñaq macha allah li ñu war a def lépp ñu def ko sëñ Moudou Mbacke Fall wax dëgg yàlla ku am pësteef la ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal jàmm sëñ Xaadim Ndiaye Afrique Sud fàttewuñ ko sëñ Matar Diop moom it sëñ Ousmane Diop mboolem ku lim di nga jum sëñ Abdoulaye Guèye ab jarbaat la ci kër gi moom it wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ci kër gi lañ bokk te nekkuñu fi mais wax dëgg yàlla bu ñu tey wax daa ci seen tur lañ wax ñëpp suñu kilifa lañ kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen xéewal ba li ñu wut ñu mën ko am ñëw ba ñibbisi ak jàmm fekk fi seen njaboot wax dëgg yàlla àndandoo daal wax dëgg yàlla def nañ ko ndax jiitaluñ ñu ba pare tamit duñu fakastal yi nga xamante ni ñoo takk laxaasaay yi ngir jëmale kër gi ca kanam ngir jàppale Sëñ Bassirou ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey Sëñ Alsey di ko liggéey waajur mu tedd woowu lan ngeen soññaat gone yi xam naa ñu gën a góorgóorlu ñun ñëpp rek di ci jiital sama bopp te xam ne li ñu boole fii moom mooy ñaq jariñu ndax fii moom wax dëgg yàlla liggéey kër gi nii maanaam bëri ko ci kaw mbartal la ndax gi dëgg nga soxna ko ne kër gi ci juróom-ñaari kilo fi la ko fekk kon tey bu ñu demee ba fi taal juróom benn mara di fa rey ñaari nag boisson ak pomme ak lépp la ab murit di barindee nit ñu am fi ñu def ko fi ba mu des kon war nañoo mën a góorgóorlu xam ni fii moom bëri ko ci mbartal la lu fa waaye def tamit sa bopp nga ko defal waaw kon ñun maa ngi ci soññ sama bopp di soññ bépp taalu bi te xam ni lu baax moom yombut ku koy def tamit da ngay jéem a góorgóorlu rek te xam ni rawatina joxe ku koy def moom da ngay góorgóorlu ndax joxe moom wax dëgg yàlla neexul waaw
macha allah jërëjëf suñu Xaadim ci kàddu yu am solo yooyu nga leeral comme ni ko suñu yaay waxee rek ci cin juróom-ñaari kilo ba ci juróom benn cin macha allah yàlla nga fi yàlla yàgg lool te yàgg ko fekkee macha allah yaay booy suñu bëggoon a xam liggéey bi comme ni ko Xaadim waxee mu mel ni jënd nañ ñaari nag ak ay xéewal yoo xamante ni ak juróom-ñaari man ak i soos ak ay ci aju yéen nan ngeen organisé yéen soxna yi ak tàngooru waañ bi ba mën a togg berne yi ak ci heure bi ngeen ko yàq ak yekkeen bi sell gi macha allah ci yenn anam ngeen ko defee waaw xanaa jàppoo rek waañ moom ñi ko bokk bu ñu bokkee lu ñu bëgg bokk fu ñu gis waañ wa day yombali jënti kenn xuloo fi kenn xeexu fii togg nañ fi yaari nag togg nañ fi téeméeri ginaar di sant yàlla di ñaan yàlla bu déwénee yàlla nañ man téeméeri nag ndax ku jëkke woon ci nul juróom-ñaari kilo boo demee tey ba taal juróom-ñaari mbana doy sant yàlla nga war a def dañuy sant yàlla di ñaanal Cheikh Bassirou yàlla na fi yàgg te wér jërëjëf macha allah waaw ni ñuy def nag ba mën a déggoo te duñu réeroo kenn ku ci nekk yaa ngi ak seen numéro moroom ñi ngi woowante téléphone ñi ngi waxtaan boo xamee ni jógee nañu Daaru Njaay commencé nañ jokkoo beeg waxtaan wi di organiser pour mu rafet te dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën koo yombalal ci barke borom daaru yéen ndugg mi moom Daaru Njaay fii ak yëf yi maanaam lu bari loo xamante ni soo ko teel a fàggu doo ko mën a am kii yéen anam ngeen korobaloo yéen ñi nga xamante ni bokku leen fi ngeen dëkk te li ngeen gisante bariwul ngeen organisé wu ba mën a yi taal bokkundoo yàq ñorandoo ngeen yàkkandoo ko ci même heure ndax sëñ bi dafa mel dafa joxe heure bi nga xamante ni sabablu woon na ko añ bi noppi ko te dafa mel ni ay heure ba mu jotee añ bi dafa yembu ci yéen anam ngeen jaar ba loolu mën a antu xanaa rek gone yi doon jàmbaar lool nag jàmbaar ji nga xam ne mooy wàllu kii jënd li muy jënd dara manqué wu ci nun ñi nga xam ne dañ koy liggéey fu ci waay dëkk ñii ngi dëkk bari jaamu ñii njaay àll ñii kër ma joom ñii ndaattu ñii dëkk Dakar ñii dëkk Touba ñun ñëpp dañoo teel a daje ci waa ñu 8 heures fekk na fi ñëpp ñu liggéeyal sëñ bi rek ñor na moo tax nu añal midi tey ñaan yàlla balaa 10 heures a jot dañoo reer a reer ba raxas dab yi ba bale waa ñu door a dem tëdd di ñaan yàlla teewaat ko nëgën déwén waañ bi ki nga xam ne da koy jënd denc ci dara lépp bëgg rek kër nijaayam gi baax a tax muy def Xaadim Jóob dañ koy ñaanal moom yàlla na ko yàlla bàyyi xelam ndax ndaw bu ñu ko jiitalee yaari at ba yetti at ndaw lu dëggu la bu dëgg wutoon benn at lay doxal dañ koy nungu nun àndunu fee kenn ku nu àndal di liggéey Serigne Touba ak borom daaru ngay yàq nun dañ lay téye dem liggéeyal borom daaru rek nu ñor su ma amoon bu ma doonoon beneen jëmm may jàpp di bàyyi damay baax waaye nag du ma bàyyi su ma bàyyee dañ maa denc si daaru gi ma wax dama koy waxaat ndaxte bu ñu ñëwee ci waañ wi dara du fi ñaaw dara du fi metti lépp dañ koy liggéey mu baax nu defar ko ba mu rafet te doomu aadama moom amul lu dul la muy fekk yomal xiyaam te lii ñuy liggéeyal sëriñ si buñ ko xeeb moom la ñuy fekk fan tëdd séri yeeg jaaro yeeg caq yeeg lépp bu ñuy dem fii lañ koy summi ñu baal nu ko fi lu ñu liggéeyal sëriñ Touba ca barab ba lañ koy fekk yàlla nañ ko fa fekk mu rafet ci barke borom daaru amiin yaay booy yàlla nañ ko fa fekk mu rafet lool macha allah ci kàddu yi am na solo lool kon jëruñ Xaadim sa kàddu gu mujj ci bi waaw di tubaab bu baax di jégalu ci kàddu yi rek di xam ne wax tamit dafa yombut li ñuy wax lépp li ñu jublu mooy wax loo xëy si nii lu rafet la kon ñu ngi tuubaat ci kàddu yi bu baax a baax di soññ sama bopp di soñ ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi te xam ni ko soxna si waxee rek liggéey ak jaamu yaaya rek moo ñu fi indi ndax wa maa xalaqal jinni wal insa illaa liya'buduun lañ wax suñu borom dañu sàkku mu nit ak jinne lu may ñu jaamu ma kon ci lii ci jaamu yàlla gi la bokk ñan ñaan suñu borom nungul ñoo ko nag barke Seexul Xadiim ñu ngi lay sant bu baax yow Bassirou Ndiaye ci sa taxawaay ci liggéey kër gi gis nga xar kanamu kër gi ñu ngi ko soppee waaw kon loolu moom wax dëgg yàlla ñu ngi la ciy sant bu baax a baax waaw yàlla na suñu borom def mën nga gën a yokk yow it barke Seexul Xadiim wax dëgg yàlla xam nañ sa yéene ci kër gi daal jërëjëf macha allah jërëjëf suñu Xaadim jërëjëf waaw yaay booy Bassirou loolu bu jàllee Baye Bass tubaarikàlla macha allah dafa bari ay turandoo dañoo bëgg nag ki nga xam ne moo mag ci turandooy Serigne Bassirou yi mu nekk jëwriñi turandooy Cheikh Bass yi ñu am daayira bu ñu doxal foofu képp koo xam ne day doom ji ñu duppee Cheikh Bass ki ñu xool ko ciy mag mu nekk jëwriñi turandooy Cheikh Bass yi loolu mën naa nekk yal na ko yàlla yeggale dénk naa la ko yal na la ko yàlla woyofal ci barke Seexul Xadiim macha allah jërëjëf suñu Xaadim ci kàddu yu am solo yooyu ak suñu yaay booy ci kàddu yu am solo yooyu loolu firnde la ci li sama yaay booy wax ne suñu Xaadim mi jëriñ yaakaar naa ne jarbaat la ci sëñ Bass waaye comme ni ko sëñ Bass waxee woon rek li suñu alisee yare ak njabootam mënoo xàmmee dongo daara bi mënoo xàmmee doom ji kon loolu firnde la ndax ba nga ñëwee fi gis nañ fi doomi sëñ Bass yoo xamante ni mënoon ràññe ni kii doomi sëñ Bass la mënoo ràññe ni kii jarbaat sëñ Bass la mënoo ràññe ni kii turandoo sëñ Bass la mënoo ràññe ni kii taalibe sëñ Bass la kon loolu ak defar la ak ndimbalu yàlla ñoo ngi ñaanal suñu waajur suñu sang bu tedd bi suñu Bassirou Ndiaye yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér DSTV Dieng Saala ca kaw ca kanam lu baax yéen rek la ñuy yitteel te seen yitte mooy suñu yitte kon Dieng Saala TV macha allah ca kaw ca kanam waa sëñ Balla Fally Dieng jërë ngeen jëf macha allah عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع